réew mi nag koo fi gis muy xëcc ab cër bu mu liggéeyul ba yàlla jox ko ko benn muy ko yor alal te bëgg ñu xam ko wala kinib sëriñ la te jekkoogul boppam wala muy ab politicien bu faloogul ñett ñi képp ku bëgg jàmm bul séq ak ñoom ay wax ndax ci ay pexe la ñuy wéy te yaakaaruñu ci seen borom lii moo waral bu ñu ne kilifa diine ne politicien moo tax borom alal yu bari itam fu ñu gis kilifa diine gu jaxasoo ak i politicien la ñuy soxla ci moom weesuwul ay intervention dëgg la kilifa diine mën naa séq ak politicien jëflanteeb àdduna bu fekkee la ñuy séq diine seexluwu ko bu boobaa ku ne mën ngaa am foo féete sa morom jamono yi nu toll nag kilifa diine yu bari ku ci réere la faloon sa maam politiciens yi danañu la gën a réeral te bu yàggee mën nañu laa wàll seeni jikko ba noppi waxtu wa ñuy ñëw fi yow danañu la wan ne wóoluwuñu sa kaaraange ba tax gisees na fu ñu jëm ci këri diine yi danañu salfaañe seeni àq dox seen digg ak seeni bokk ba noppi falang seeni taalibe moo tax ñépp a war a amuk ràññee waaye kilifa diine yi jiite këri diine yi ñoo ci raw ndax ñoom bu ñu juumee mbooloo juum moo tax ñu war a fonk diisoo te bañ koo séq ak kuy wut ay intérêt wala muy ku ñu ràng buum ci baatam te bu ñu nangu kenn bëgg leen a soppil ndonali ndax ndonali ñi ko fi bàyyi kenn mësu leen a yàpp kenn mësu leen a xeeb ci diine kon ku leen roy wàcc nga te ku diine fal sa maam ba tax ñu di la teral ngir diine waroo di yëkkati kañu tàggat ngir muy suufeel diine loolu képp ku ko def la sa maam xamoon doo ko xam la sa maam manoon doo ko man moo tax ñu bari ci saahir la ñu rawantee waaye baatin ba raw na leen te la cay firnde ku sa maam mbaa sa baay daan fal aka follee ci baatin boo fooyee sa bopp ba mënoo fal mënoo folli koo dogul ci kersa nga cay jële moo tax ñi ngi ñaan benn kilifa diine bu mu fi wane ak parparloo ci élection yii di ñëw ndax candidat bu ci ne seeni taalibe ñoo ëpp ca ña ñuy àndal kon bépp kilifa bu fi tëjoog ab politicien ci biirub néeg na la wóor ne lépp looy séq ak moom sa borom bi la bind moo leen ñetteel te dara ump ko te moo leen booleeg mbooloo mi tax ñu daw wut si leen kon rikkuwaay bu leen tayle mbooloo bi ndax ñi jaayante seen digg ak seen borom seeni pas-pas ëpp naa wecceek alali àdduna rawatina ku ci ne la nga yor xëy na doyloo woo ko waaye boo génnee àdduna mbooloo koy séddoo te bari na alal ji ñuy jox kilifa te sàkk wuñu ko ci lu lew kon xàmmee alal fa mu jóge dana tax a xàmmee fa mu war a jëm ndax lu lew jëfandikoo ko sore naa lool ak lu lewul ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man akala al xalaala 40 yawman noorallaahi qalbahu ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit bu ñaanee boromam luy tax mu gaaw koo nangu mu ne jullit buy lekk lu teey lu lew bu ñaanee yàlla mu daal koy nangu moo tax ab jullit dafa war di sàkku lu lew ngir mu mën di jëfandikoo lu lew wa qaala sallallahu alayhi wa sallam talabul xalaali faridatun ala kulli muslimin wa qaala aydan al ibadatu asratu ajsain tishatun minha fi talabil xalaali faqad qaala sallallahu alayhi wa sallam man istara sawban bi asrati dirahim fiha dirhamun haramun lam yaqbalu llahu lahu salatun ma kaana alayhi lii war naa tax lu alal ji neex ñu segg ko ba mu bañ a xajamal suñu jaamu yàlla te nag ku ko bëgg a xàmmee warul a jafe ndax kiy joxe lu ko lew ak kiy joxe lu ko lewul yomb naa xàmmee te ku ci bëgg a mucc moytu la jaxasoog ñi kenn xàmmeewul ak buur yu jëkk ya ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama ginnaaw ay buur danañu fi nekk di wax lu dul dëgg ak a tooñ nit ñi mu ne képp ku leen di dëggalal seenu ñàkk a wax dëgg wala nga di leen dimbali ca tooñ ga ñuy tooñ nee na bokkoo ci man te jotuwuma ak yow dara sa yakunu min ba'di umaraa'u yaksibuna wa yaslimun fa man sadaqahum bi kasbihim wa ahanahum ala sulmihim fa laysa minni wa lastu minhu